waaw di leen jaajëfal mu nekkoon ni gënoon fa yëglekaay yi am mbégte bu baax a baax a baax waaw gis nañ bàmmeelu biir gi am ci kii attekaay yu mel noonu nga xam ne yenn rapport yeeg yenn message yeeg yëpp day fuité mais loolu moo lay wan ne ñoom wóoluwuñ seen bopp gëmuñu seen bopp rek li ñuy def lu dul dëgg moom yàlla moo koy génnee quoi waaw tamit Ousmane Sonko li mu waxtaanee démb ko déglu xam ne li mu wax leer na nañ parce que tamit nit ki ñu tuumaal la ba pare yow yaa indi ay preuve ñu la tuumaal indiwuñu preuve loolu moom ñëpp xam nañ ñu complot la instant nag ñoom ñu ngi ci leneen quoi tamit man su doon man la du ma nangu tax di joxe sama ADN ñu naan dañ may kii dañuy def test ADN xalaatuma ko parce que li mu def noonu moo yoon parce que tamit ñi nga xam ne ay complot la ba léegi ñu ngi nas ñu lay comploté boobu léegi dara sotti boo la joxee sa deret di nga gën a waaye waaw ndax parce que démb dégg nañ lu mu wax bu baax boo ko déglee analyser rek nga xam ni kàddu dëgg jub na quoi parce que tamit affaire wi ñàkk fayda bi waratul tax ñu siy sonal Sénégalais yi man li ma ci métti rek mooy mbedd yi ñuy taxaw def fa takk der yi ñëpp fu nekk ñu fay circuler loo xam ne jaru ko lii jarul sax ñu siy son nañ jël dossier bi teg ko ne parce que li ñuy wax yëpp amul waaw beneen bi si topp mooy combat Papa Sow ak Siteu suba la incha allah di ñaan mbëri yàlla leen yàlla may jàmm bañ bëri ko si jàmm ak salaam waaye tamit di ñaan ñi nga xam ne ñooy ànd ak mbëri ñu ànd ak dal xam ne sport la waaye tamit li ma ci gën a fës mooy comme ko rek loolu moom baaxoon parce que Siteu buy bëree diggante poste jàmm gën poste caara yi jëm noonu yëpp maire yi fay jaay ak cantine yi fay jaay yëpp dañuy tëj te loolu noonu amaana mënoon na ñàkk dañuy tëj parce que buñ tëjul bu làmb ji jeexee wala bu gaa yi dem place buñ fa fekk nañ ko raafal ku ñu romb dinañ la simol te loolu nag bokkut ak fair play te tamit bokkut tamit ci sport xëy na Siteu mënu ci dara waaye tamit da ciy wax quoi tamit ñu fexe ba li amoon ci combat bee yàlla mu amaat rek këram da gañ ku mën sa morom du ma ko nu ko waxee mu nekkoon seen taxaw seen bi am contentement ba leen jaajëfal di leen ñaanal di ngeen ak jàmm daa ngeen jëf